bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala rasulillah nabiyina muhammad ibn abdallah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokki kippaangoog alxaq saabit nu ngi leen di nuyu ci nuyub lislaam di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu amaan mbégte del siwaat ak yéen ci taali jàng yi nga xam ni dañ koy faral di amal ngir fàttalante lenn sunuy tomb sunuy bind yoo xam ni lu nuy jariñ la ci sunu diine nu tànn ay warami xam-xam ku nekk ñu séddale ak wàll ca tomb yooyee ngir ak leeral aku gindeeku ba nu xam naka la ñuy mën a toppee ca mbind ya ngir mu jariñu ci suñu diine jariñu ci sunu àddina tey nag nu amaat ak gan di sant sunu ganuk démb gi di Serigne Modou Kama di koo xam ne nañ koy waxee toujours rek bis bu nekk xam-xam yitteel ko waaye tamit jëriñ jaami yàlla yi ci lim xam yitteel ko nuy ñaan sunu borom dëgëral ko mu nekk ci kenoy diine ji bokk ci kàngam yi nga xam ni dana àggale woote bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci gën gaa rafetal tey jii nag ñu dalal sunu beneen mbokk sunu beneen xarit sunu sëriñ Cheikhouna Mbacké Djily Gànnaar di kàngam moom itam di koo xam ni ñëpp rafetlu nañ ak xam-xamam waaye tamit mu nekk koo xam ni ci néegub xam-xam la fekk baax waaye tamit dundam gi yëpp mu nekk di jàng ak a jàngale xëy na nekkatul ku ñuy présenté fii ci kippaango gii ndax jaar na fi ay yooni yoon ay jéegoom ci xam-xam tamit jaalal nañ ko fi ay yooni yoon yaakaar naa ko bëgg a toppaat ngir bañ a gën a guddal bu xoolee waxtaanam yi jiitu ci fii ci alxaq saabit dina gis fi ñu koy xamle ñeel képp koo xam ne bëgg na koo xam kon Serigne Cheikhouna ñoo ngi koy jox tomb bu am solo mooy al istiqaama mooy ni xocc ci yoon wax maanaam yoon yàlla rëddal ñu ko ñun jullit ñi nga tegu ci al istiqaama googu la fas yéene waxtaane muy benn ponk moom itam moom al istiqaama ci ponki tasawuf te bu ñu waxee ponki tasawuf rek mooy al ihsaan gi nga xam ni moom la Jibril waxoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadisu Omar ibnu Xattaab ba mooy ba mu leen dikkalee ngir jàngal leen seen diine ba nu ko seetantelee moom nag dañoo wax ni ndem xam-xam yëpp nañu am ay ponk ay cëslaay kon moom tam ay cëslaayam def na ko séddale ci juróom-ñett am ñu ko def ñeent am ñu ko def juróom waaye li gën a matale daal mooy juróom-ñett al istiqaama gi bokk ci al istiqaama googu nag la Serigne Cheikhouna Mbacké war a ànd ak ñun war ñu ko jàngatal nu koy dalal bu baax di ko dalal ci këram ndax kër gi kërama mbokk yu bari sopp ko lool sopp waxtaanam kon Serigne Cheikhouna noo ngi lay dëngal kàddu gi ngir nga dikk ak ñun ci tomb bi nga xam ni moom la alxaq saabit jagleel la kon bismillah أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله وما توفيقي إلا بالله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وعلى خير خديمه عبد الله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ولتنوّر قلبي بفتح ولشرح ربي صدري بفيض ماء معينه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki alxaqu saabitun wal baaxilu zaahiq maa ngi leen di nuyu nuyoo lislaam bu sell bu màgg boobu di ñaan yàlla li mu làmboo di jàmm di yërman di barke yàlla na ko yàlla boole defal di teg nuyoo bi ak siyaar bi ci loxol Serigne Moustapha Amdi Kamal Ka wala Serigne Amdi Moustapha mi nga xam ne moom nañu fekk ci bunt bi ak Serigne Bakki Diop mi nga xam ne moom itam mooy taxawu émission yi ak mboolem borom xam-xam yi nga xam ne jaar nañ fi yëpp di nuyu waa groupe bi di am mbégte kon incha allah tey dellusiwaat ci beneen buntu xam-xam ci ponk yi nga xam ni dafa bokk ci ponki tasawuf ñu tënk ko ci juróom-ñaar ni ko Serigne Touba jàngale woon radiyallahu taala anhu ci Masaalikul Jinaan moo mel ne tey tomb bi nga xam ne moom la ñu jël mooy juróom-ñaareelu tomb bi comme dañ koo tënk ci juróom-ñetti tomb wala juróom-ñetti ponk arkaanuhu naarifu minha sab'a sumtan wa juu'an wajtinaabal bid'a wa tawbatan wa saharat wa usla summa istiqaamatan fa ni'mat xasla kon bu juróom-ñaaree boobu nga xam ne mooy al istiqaama moom la ñu bëgg a jël tey insha allahu taala waxtaane ko moo mel ne sax bi mu ko indee itam moom la defal sifa bu gàtt doon na fa ni'mat
fa ni'mat xaslatan ba fekkoon dafa def xisaalan ñu xam ne kon day dellu ci ponk yëpp waaye bu tuddee istiqaama daa ne moom day lu baax la wala boog ni'ma day baat boo xam dañ koy taggi eskay xaslatan muy jikko ju rafet kon bu ko defee tey istiqaama googu la ñu bëgg a jël insha allahu taala niñ koy jëlee itam danañ ko jël ci ay tomb danañ wax istiqaama li muy tekki ci luxa ak lan lay tekki itam istilaahan rawatina ci mustalahaat as-suufiya ñi nga xam ni lañ ko déggee ak lenn ci ñi nga xam ne ñooy as-salafu saalih itam niñ ko déggee baat bi ak itam bu fekkee nit ki làmboo na ko lan la ko mën a jariñ ak itam lan la nit ki di dimbali ko ngir mën a am istiqaama googu yéen mooy ciy dimbali nit ngir mu mën koo làmboo insha allahu taala tey ci lañ bëgg a ñëw bu ñu jëlee baatub al istiqaamatu li muy tekk mooy sax ci ak njub wala nga nekk ci yoon wa ca anam goo xam ne doo jëm ndijoor doo jëm càmmoñ waaye danga cay nekk teg ci sa tànk nett nga xam ne doo ko wàcc ci genn wet bu dee istiqaama loolu lay tekki mooy loo xam ne jëyul jëm ci genn wet waaye dafa jub xocc loo xam dafa yemoo dafa maandu al istiqaama li muy tekki loxatan mooy loolu mi ngi jóge nag bu dee jëmmal istiqaamatu nag masdar la boo xam ne mi ngi jógee ci istiqaama bu fekkee danga ko delloo ca fi'al bu mooy istiqaama yastaqimu fa huwa mustaqimun waaye nag jëmmi masdar mi mooy al istiqaamatu ba ji boo bëggoon a wax ni sax bant bi dafa jub nga xam ne dëngul fenn da nga naa istiqaamal uudu wala boog nga ne istiqaamal ruknu maanaam ponk bi wala boog keno bi dafa jub xocc nga xam ne dara dëngu ci waaye nag bu ñu waxee jëmmi al istiqaamatu ci anam gi ñu koy waxtaane mooy li nga xam ni ahlu tasawuf dañ koy jël boole ko ci seeni ponk mooy koo xam ne dafa tegu ci yoon wa te wàcc ko donte nag ci taarifaat yi nga xam ne ñëw na ci bari na lool ba am na ñoo xam ne sax ci borom xam-xam yi dañoo wax ni moom baat la boo xam ne dafa nekk kalimatun jamia kalima shamila boo xam ne dafa boole mboolem jikko yu baax yi wala comportement yi nga xam ne taamu nañ ko ci nit ku baax loolu boo demee ci madaariju saalikiin wala boog tahdibul madaariji saalikiin noonu la ko fa ibnul xayim waxee ni fal istiqaamatu kalimatun jamia axduhu bi majaamici diin wa hiya alqiyaamu bayna yaday illahi ala xaqiqati sidqi wal wafa ni kon istiqaama buñ ko waxee te mooy sax ci ak njub ñu bari noonu lañ koy tekkee sax ci ak njub min nañ sëriñ Abdul Xaadir bokk ci njabootu sëriñ Tuubaa daana ko tudd lu bari baatu istiqaama ko fonkoon la waaye bu ko masaana wax di ko tudd itam dana mooy sax ci ak njub moom nag fii dafa wax ni baat la boo xam ni dafa dajale maanaa yu bari waaye jël ko itam neen dafay boole mboolem yi nga xam ni diine daf koo làmboo ci ay qualité yu baax te mooy taxaw ci kanamu suñu borom di ko foglu nekkee ci dëgg-dëgg ak dëggu waaye nekk ci dëgg-dëgg itam matal li nga xam ne moo dox sa digganteeg sa borom kon foofu ci ni mu ko jëlee moom dafay mel ni kii mooy li tënk diine naka noonu itam ci njàngat yu bari yooyu wala tekkin yu bari yooyu nga xam ne borom xam-xam yi tekki nañ ko ba tey itam dañuy fekk beneen jàngat moo xam ne ki ko def mooy ibnu rajab boo demee ci téeréem bi mu tuddee jaamixul ulumi wal xikam ma ngi cey wax na al istiqaamatu hiya suluku tariqi mustaqim nee na istiqaama buñ ko waxee sax ci ak njub mooy nga sóobu yoon wa nga xam ne moom la suñu borom tracé rëdd ko ngir nit ñi jaar ci wala ba ngir jaam ñi jaar ci te yoon woowu mooy wan nee na huwa ad diinul qawim mooy diine ji jub ji min xayri taabidin anhu yumnatan wala yusratan wa yashmulu dalika fi'lu taaati kulluha alzahira walbatina fi'lu taaati kulliha alzahirati walbatina wa tarki almanhiyaati kulliha kadalik kon moom taarif bu gàtt boobu la ci def nee na kon mooy soobu yoon wu jub yi nga xam ne mooy diine ji jub ji nga xam ne amul dara lu ci jàng te boo ci tegoo itam doo jëm gauche doo jëm droite waaye da nga cay taxaw temm rek te neen loolu itam dafay làmboog mboolem jëfi topp yàlla yi feeñ ak yi biiru waaye bàyyi mboolem yi nga xam dañu koo tere itam yépp kon moom itam fii da koo def muy kalimatun jaamia boo xam dafa boole mboolem loo xam ne diine daf koo laaj ci ni nga xam ne ci ni nga xamee ni njàngalee sariya noonu la ñëwee suñu borom santaane ko nu war koo jaamoo noonu kon boo dee ñoom ci anam googu la ñu ko tekkee léegi bu ñëwee nag ci mustalahaat ak suufiya ci ñoom ni nga xamee ni lañ ko jàngalee ni lañ jàngalee istiqaama googu ci gan anam la loolu ci li ñuy ñëw
boo demee ci xaatimatu tasawuf bi nga xam ni Muhammadul Yadaali ad-Daymaani moo ko bind lu ci bari nag sëriñ bi indiwaat na ko dugal ko ci biir Masaalikul Jinaan nim ko junjee ci njëlbéen gi nga xam ne téere tasawuf yu bari itam noonu la ko jëlee segg ko résumé ko dugal ko ci biir moom nag bi muy indi juróom-ñaari ponk al istiqaamatu gi moom la def juróom benneelu ponk maanaam ci ni nga ko doon sësale doon ko wàññi waaye bi nga ko indee da koo tekk daal ni wal istiqaamatu ala sunna maanaam mooy sax teg sa tànk ci sunna maanaam fa ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon nga teg fa sa tànk naka noonu itam di roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci am njàngaleem bañ koo wàcc benn yoon kon moom ci anam googu la ko tekkee te boo demee itam ci njàngaleem borom xam-xam yi ñi nga xam ne dañoo aju ci wàllu tasawuf dañ ciy fekk luy dëgëral loolu ku mel ne al imaam al Junayd da nga xam ne moom daara ju mag a mag la ubbi ci tasawuf bari lum ci bind nekk ab delluwukaay bu dëgër itam ci wàllu tasawuf doon la wax lu mel noonu ba muy xamle tasawuf dafa waxoon ne ilmuna hada muqayyadun bil kitaabi wa sunna wa man lam yaxfasi al qur'ana wa lam yaktub al xadisa wa lam yatafaqah laa yuqtada bi nee na sunu xam-xam bii te mooy tasawuf dañ ko tënk ci alquran ak sunna kon dara génn ci njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waa tax ma ni képp koo xam ne wattuwal alquran bindul xadis te mooy xamu ci lu bari amul xam-xamu topp yàlla nee na kooku deesu roy ci moom deesu ko jàppe ab suufi yu am na it feneen fu mu wax ne ilmuna hada mustabikun bi xadisi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam kon dafay aaje nga xam njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax nee na sunu xam-xam bi dafa rabbaloo ak moom dafa rabbaloo ak waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam comme ñoom bu ne al istiqaamatu ala sunna mooy sa tànk nga teg ko ci sunna waaye digg doomu itam te digg doomu ga mooy doo jeng ci benn côté waaye da ngay nekk ci digg ba bañ a jeng jëm ci benn côté ba tey ci ahlu tasawuf ni ñu déggee baatu al istiqaama googu nga xam dañ ko boole ci ponk yi boo demee ci seeni delluwaay da nga cey fekk lu bare bari ñu koy firi ak di ko leeral boo demee ci ar-risaalatul xuseyriya nga xam ne bu yaatu la ci wàllu googu da ngay fekk al imaam Abul Xaasim al Xuseyri di ca leeral lu bari ak li nga xam ne jëlee na ko ci ay sëriñam ci ay kilifa yu bokk ci tasawuf ñu koy nettali nga xam ne daanaka étape boo dugg ndax bu fekkee ci tasawuf ak seen i yéeguwaay yi nga xam ne wala seen i martaba dafa am ay étape ay maraaxil la yoo xam ne marxala boo dugg rek da ngay fekk istiqaama lu ci am doole la loo tax ci biir da ngay fekk muy wax ne wala istiqaamatu darajatun biha kamalul umuri wa tamaamuha wa bi wujudiha xusulu xayraati wa nizaamiha wa man lam yakun mustaqiman fi xaalatihi daa saayuhu wa qaaba juhduhu nee na istiqaama daraja la joo xam ne ci la mbir yëpp di matee waaye ki ko am itam ci lay amee mboolem ay yiw ci lay amee mboolem aw yiw waaye yoon wa nga xam ne jaar na ci itam ngir mu mën caa am nizaam bu baax a baax maanaam ngir mu tegu ci aw yoon faw mu ànd ak istiqaama googu loo tax ma ne képp koo xam ne jubut nekkul ci ak njub nekkul ci istiqaama darajaam dafay manqué maanaam du képp koo xam ne jubul ci mbiram nee na booba ay jëfam dafay sànku ndax jëf yi bokk na ci li ko mën a sàmm mooy istiqaama googu te mooy nga sax ci ak njub bañ koo wàcc ndax nee naa la ñu bari ci ñoom dañ koy tekkee jëmmi istiqaama ci boppam mooy lusuumul manhajil qawim maanaam taqoog yoon bu jub wa teg ci sa tànk diggu doomu loo tax mu ne képp koo xam ni jubul ci anam gi mu nekkee jëfam dafay sànku waaye mboolem coono ba nga xam ne def na ko itam ci wàllu jàmm yàlla lépp dafay mujj sànku te mooy du ko jariñ dara te mujj mel ne la suñu borom waxoon ne wala takunu kallati naqadat ghaslaha min baadi quwwatin ankaasa waaye koo xam dafay sonn ci mbir lool dem bay bëgg a yeggal wala ba lépp baax far moo defaat loo xam ne lépp dafay firéekuwaat dafay yàqu loolu moom baaxut ba tey da nga dégg may wax ni wa man lam yakun mustaqiman fi sifatihi lam yartaqi min maqaamihi ba tey ñu ngi ci risalatul xuseyriya mu ne képp koo xam ne amul istiqaam maanaam jubut jëlul tànkam teg ko ci yoon wata taqoog moom nee na kooku du yëkkati ko bàyyi ko ci maqaam ba nga xam ne ci la nekk ngir mën a demaat ci beneen étape lam yartaqi min maqaamihi ila gayrihi walam yabni sulukahu ala sihha nee na kooku comportement ba mu yor itam tabaxuwut ci lu wér kon boo xoolee ñoom mboolem étape yi nga xam dañ ciy jaar ci wàllu tasawuf yëpp dañuy wax ni istiqaama mënu cee ñàkk dafa mel ni mooy ponk wala mooy asla bi nga xam ne mooy ci ëpp doole wala boog ci la bokk
ndax bu fekkee ci koy doog a tàmbali ndax bu fekkee niñ ko waxee ni tasawuf ay étape la ci ki nga xam ne moo ci soobu am na koy doog a tàmbali am na ko nekk ci digg ba am na ko nekk ci doya ba waaye dafa mel nag ñoom ñëpp dañ koy soxlawoo ndax da ngay dégg ne fa min sartil mustanifi al istiqaama fi ahkaamil bidaaya kooku ci bidaaya bi la nekk te teewul ba tey indi na fi istiqaama nga déggaat feneen ni min xaqil aarifi al istiqaamatu fi aadaabi nihaaya foofu nga gis ne nihaaya la fi tudd ba tey te teewul tuddaat na fi baatu istiqaama nga xam ni kon dañ koy soxlawoo ñu ñëpp dañ koy comporté ak étape boo mën a toll ci biir loolu itam nee na dafa am ñetti étape yoo xam ne istiqaama moo ci mujj yoo xam ne faaw yëpp nga jaar ci ngir doog a mën a àgg ci istiqaama gi nga xam ne ci point yi mujj la bokk loolu mi ngi ko jëlee ci sëriñam boobu tuddoon Abu Ali ad-Daqaq rahimahullah nee na al istiqaamatu laha salaasatu madaarij awaluha taqwim summa al iqaama summa al istiqaama istiqaama neen dafa am ñetti étape bi ci jiitu mooy at taqwim bu dee loolu ci seeni mustalahaat lim ci namm nee na min haysu ta'dibi nufuus te mooy nit ki yar bakkanam ndax bakkan itam dafay aaji maanaam nit ki defar ko te mooy ak roox am na lu muy tuddee al iqaama ba tey itam ci seeni mustalahaat nee na mooy tahdibul xulub te mooy sellal ab xol ci wàllu li ñuy tuddee at taxliya ak taxliya nga xam ne bu dee xol bi waa ji daa war a fexe ba génne mboolem li nga xam ne ay razail la te mooy yi nga xam ne ay tëri xol la ay tilimi xol la da ca am li ñuy tuddee ar razailu zahira ak li ñuy tuddee ar razail al batina yooyu mu fexe ba dañal ko ci xolam ba mu set wecc bu ko defee léegi takkaayal ko ak li ñuy tuddee ay al fadail bu jaaree ci ñaareel boobu nag nga xam ne ci jiitu mooy tahdibu nafs bi ci topp mooy tahdibul xalbi la ci topp ne nee mooy al istiqamatu min haysu taqribil asrar loolu mooy tax nag mu nekk aarif billahi nga xam ne mboolem secret sunu borom lu bari bari loo xam daf koy xam te mu ump ñeneen ñi mu am ci dëgg-dëgg basiira ne loolu ci la koy mën a jigéen la nag ba mën a tàbbi ci xolam mën a tàbbi itam ci ak ruuxam kon nga xam ne istiqaama boo xoolee foofu dafay mel ni ab étape la ci boo xam ne bu ci nit ki àggee day xam lu bari bari bu dee ahlu tasawuf loolu bokk na ci seeni déggin ci istiqaama googu liñ bëgg a wax noonu bu fekkee bëgg nañ ko résumé itam jaar ko ci mbindum Serigne Touba dañuy fekk ni moom it lu bari la mu wax day dëppook li nga xam ne mutasawifoon yi indi nañ ko noonu ndax moom it am mbindam ba baree bari da cey jëm ci tasawuf ba daanaka mën nañ ni moo ci ëpp wax na ci lu bari bu dee istiqaama nag da ngay faral di dégg ñoom ñu koy méngale karaama mooy xar baax te nitu yàlla dëgg-dëgg daf koy am waaye nitu yàlla itam dañuy wax ne bokk na ci lañ koy nattee ndax nit ko mat dëgg-dëgg la wala matut dañ koy xool ci istiqaama ñoom dafa bokk ci seen nattukaay dafa bokk seen anaar yi nga xam ci la ñuy nattee nitu yàlla dëgg-dëgg waa tax ñu laay képp koo xam day defee xar baax te boo xoolee istiqaama tigu ca tànkam ñu wax ni kon kooku mën naa am pexe seetaan la yor rek waaye nag loolu du dara ci ak mbaax maanaam daal karaama ñoom duñ ci natt nituk yàlla waaye ci istiqaama lañ koy natt loolu tax da ngay faral di dégg ñaari baat yooyu ñu koy méngale loolu nag boo demee ci mbindum Serigne Touba da ngay fekk mu koy wax naa wa minhu moo man yuzhirul karaama wa huwa lam yastakmil istiqaama nga xam ne foofu day bañ maanaam nit ki di jaawale ñaar mooy ki nga xam ne day feeñal ay xar baax bokkut ak ki nga xam ne dafa tegu ci yoonu njub ndax ne nit ki mën na di waxloo ay garab man di waxloo ay doj man di naaw ci kaw jaww ji man di dox ci kawum ndox waaye yooyu yëpp nag bu mu la yéem neen na nga xool rek ndax teg na tànkam ci yoon wa wala déet loolu tax ma ne bari na koy def ay xar baax te fekk na sax maanaam istiqaama gi ñuy wax nekkul ci moom kon kooku nag loolu du am na tuwaay ba tey duñ gis ne nitug yàlla li fekk nga xam ni nekkul ci istiqaama googu ba tey ci lay wax ni wala takun mufarritan aw mufrita bal istaqim fi sunnatin wa aqsita ci li ma doon wax kon ñoom bu ñu waxee al istiqaama dañ koy tënk ci sunna nag mooy nga nekk ci anam gu diggu doomu nga xam ne doo jëm ndijoor doo jëm càmmoñ waaye nag da nga cee nekk maanaam def ca temm nga xam ne doo ko wàcc ci genn anam loolu la wax ni maanaam bul def tafrir waaye bul def ifraat itam loolu nag mooy buñ ko xoolee duñ ne da nga ëppal waaye duñ ne da nga yéesal itam waaye da nga caa nekk ca kaw nam gën a diggu doomu loolu nag lu xaw a jafe la bal istaqim fii sunnatin kon mooy na nga teg sa tànk ci sunnata bul ko wàcci bul joy itam jëm ci genn wet wa aqsito bu dee xistu googu itam day ñëw di gën a confirmer di gën a feddali li mu waxoon wa aqimul wasna bil qisti wala tuxsirul misaan kon la gën a yemoo gën a jub gën a tegu ci aw yoon loolu ñu tuddee al qisto te noonu lañ bëggee itam nga nekk ci sunna bu dee li ñu waxoon léegi itam ni karaama deesu ci natt nit ku baax waaye lañ koy natte mooy istiqaama nam ci nekkee
kenn ci gaay yàlla yooyu dafa waxoon ni kun saaxibal istiqaamati laa taalibal karaama kun saaxibal istiqaama laa taalibal karaama fa inna nafsaka mutaharrikatun fi talabil karaama wa rabbuka azza wa jalla ju taalibuka bil istiqaama na nga sax ci yoonu njub waaye nag bu mu la yitteel foo toll di sàkku xar baax mooy li ñuy tuddee baatin mooy ki nga xam dafay def ay xeeti jëf yi kéemaane loo xam ne xar baax rek la ndax nee na sa bakkan ci boppam bakkan la yàlla xirtal mooñaali ko dafa bëgg di def ay xar baax nee na bakkan ci boppam mooy def effort ngir sàkku xar baax waaye sa borom li mu la sant nag sàkku ko ci yow mooy nga nekk ci ak njub bu ko defee nit ki bu ci nekkee nag loolu mën naa dem ba lu koy dab la rek waaye nag taxu ko wën a jóg loo tax ba tey na nga dégg Sëriñ Tuubaa di wax ni wa axbaru bi anna al istiqaama nihayatu salaahi wal karaama ñoom gaay yu baax yooyu wax nañ ne istiqaama dëgg-dëgg te mooy teg sa tànk ci sunna bañ koo wàcc benn yoon kuy wër ak mbaax ba fa mbaax yam foofa nga koy fekk waaye xar baax itam dëgg-dëgg nag mooy teg sa tànk ci yoon wa kon liñ jàppee xar baax mooy li nga xam dañ koy def maanaam muy lu kiimaane nii ay nit di ci yéema neen loolu lépp tuddul karaama tuddul xar baax waaye xar baax dëgg-dëgg mooy ki nga xam dafa teg tànkam ci sunna te wàcc ko day xaw a niroog lii borom Ibnu Durayd doon wax na laa taajaban min haalikin kayfa hawa bal faajaban min saalimin kayfa naja dañu àgg ci jamono joo xam ne mucc dafa jafe lool lool mu ne ki nga xam dafa xëy alku dugg ci ak yàqute ni nit ñëpp mel mu mel noonu ne la kooku ba mu la jaaxal ka nga xam ne kay moo wattandiku ba tabbiwu ca ba nekk ko ci alkande ka nga xam ne moo fexe ba mucc ne na la kooku jaaxal waaye bu dee ñoom nag kay def ay karaama xar baax jaaxalul leen waaye ka leen jaaxal dëgg-dëgg la nga xam ne jàppe karaama mooy ki nga xam dafa nekk ci istiqaama te wàcc ko benn yoon te loolu nag tabaan doy na karaama al istiqaama itam na ngay fekk mu ñëw lu bëree bëri ci alquranul karim lim ko tudd bari na loolu ak ci façon yu wuutee ci ak wàccuwaay yu wuutee naka noonu itam la bëree lool ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ay xadis kon loolu dafay gën a firndeel li al imaamul Junayd waxoon ni sunu xam-xam bii di tasawuf lépp dañ koo teg alal kitaabi wa sunna lépp ci alquran ak sunna la loo tax juróom-ñetti ponk yooyu nga xam dañoo wax ni moom moo tënk tasawuf bépp boo ci xool bu mu ci mën a doon boo demee ci alquran da ngay fekk mu bari ci lool waaye boo demee ci njàngalem yonent bi alayhi salaatu wasalaam naka noonu aaya bi nga xam ne ñu bari bu ñuy wax itam ci li ñuy déparé mooy inna alladina qaalu rabbuna allahu summa staqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu allaa taqaafu wala taxzanu wa absiru bil jannati allati kuntum tuadun ñi nga xam ne wax nañ ne yàlla mooy sunu boroom kon la ci jiitu mooy gëm yàlla kennal ko summa staqaamu nga xam dafa mel ni dañoo gëm yàlla ba noppi nag léegi ma doog ci adab summa staqaamu loo tax da ngay fekk ñenn ñi di ko jox weneen tekkiin ndax summa staqaamu dañoo wax ni topp ñu jub wala boog topp ñu sax ci la nga xam dañu koo wax ndax ñoom dañoo jàpp ne baat bi dañ koo itlaaq waxul summa staqaamu ala nangam waaye summa staqaamu rek la wax dañ koo itlaaq bu ko defee maanaam ñu bari ci ñoom dañ koy dugal ci li ñu tuddee umumul muqtada loolu mooy lan mooy da ngay seet maanaa ja ba nga xam ne moo ci gën a yaatu ëpp ci doole bu ko defee nga xam lu ko foofu maanaam nga jox ko maanaa moom mooy ñi nga xam ne wax nañ ne yàlla mooy sunu boroom ba noppi dal di sax ci luy firndeel la ñu wax nga xam dañoo sax ci tawxiid wéetal yàlla dañoo sax ci ngëm yàlla ga dañoo sax itam ci sellal sunu borom te bokkaali wuñ ko ak dara boo demee ci as-salafu saalih itam li nga xam ne noonu la ko dañ ko toppi ci tàmbalee ko ci Abu Bakar maanaam radiyallahu anhu na mu ko tekkee dem ci Seydina Omar na mu ko tekkee kenn ko nekk ak na mu ko tekkee ci ñoom waaye bu fekkee ci Seydina Abu Bakar na mu ko tekkee mu dafa wax ne ban ko laajee mooy allaa tushrika billahi shay'a te loolu mooy al ixlaas mooy boo nee yàlla mooy sama borom ba noppi nag maanaam nga sax ci liy firndeel loola nga xam doo bokkaale yàlla ak dara la tushriku billahi shay'a ban ko laajee itam Seydina Omar dafa waxoon ne mooy nga tegu ci yoon wa te doo jeng doo ko wàcc benn yoon comme ni nga xam ne njàppaan noonu lay def nga xam ne bu fekkee day fexe bëgg lu ma lekk da ngay gis muy dem ak ñëw jaar côté bii jaar côté bee nee na tegu ci yoon wa nag te doo jeng benn côté loolu buñ ko waxee mooy istiqaama kon boo xoolee ba tey dafay xaw a delluwaat bokk maana ak yi nga xam ne moom la ñu doon wax léegi ci ni ko ahlu tasawuf jàngale waaye ñoom dañuy wax ne bu fekkee istiqaama dañ ko wax rek itlaax ko nga xam ne tënkuñ ko ci dara al istiqaamatu ala nangam li yàlla wax ne summa staqaamu mooy rek ñu sax ca la nga xam ni moom la ñu wax ne yàlla mooy sunu boroom
bu ko defee moo nekk amul moqtala te mooy da ngaa seet la gën a yaatu rek li nga xam ne wax na ko ci ak njëlbeen nga delloo cosaan li foofu bu ko defee damir ba nga delloo ko foofu. anam yi nga xam ne alquran tudd na ko nee naa ñëw na lu baree bari moom istiqaama ci alquran da ngay fekk ma koy waxee ci façon yu wuute. am na ci barab yoo xam ne alquran ak uslub bi muy waxee léeg-léeg dafay xemem loo nit ki tudd dara ba noppi suñu borom di ci tagg nit ñi baax ñi léeg-léeg muy wax dara di ci tagg nit ñi baax ñi. Sëriñ Tuubaa daa waxoon ne booy jàng alquran na nga xoole dam tagg nit ñi baax ñi nga jéem a roy ca loola moo lay jëriñ. waaye moo lay targhib itam léeg-léeg di la ko xemem la ak li nga xam ne moo ci nekk maanaam tax nga fexe yow itam ba def ko saw yoon ngir mën cee jaar comme bu waxee inna alladina qaalu rabbuna allahu summa staqaamu tatanazzalu alayhim almalaika loolu daf lay xirtal ba tax nga ne istiqaam mooy lan jéem koo xam ngir mën caa nekk ndax xam nga ne képp koo xam ne mi ngi ci moom kat ëllëg malaayka yi dañuy wàcc ci moom ak di dalal xelam ak di ko ubbil aljanna ak di ko bégal boo ko defee loolu ci xeetu targhib la bokk. ba tey inna alladina qaalu rabbuna la summa staqaamu fala xawfan alayhim wala hum yaxsanun ñi nga xam ne ñoo wax ni yàlla mooy sunu borom ba noppi sax ca loola wala sax ci yoonu njub ak anam yañ ko tekkee yépp nee na ñooñu de dañu am dara lu ñuy jaaxleeka tit fii ci àddina waaye àllaaxira itam na ko noonu. ihdina siraatal mustaqim foofu day ñaan yow yàlla yal nañu gindi teg ñu ci yoon wu jub wa te may wan yoon siraatal lazina an'amta alayhim ba tey dañuy jàppal loolu ci istiqaama la bokk. fastaqimu ilayhi wastaghfiruhu foofu dafa digle fastaqim kama umirta wa man taaba maaka wala tatghaw innahu bima ta'malun basir foofu ba tey day digle. loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne sayyabatni Huud ndax Huud de wala suratu Huud moo ma bijjaawloo la ko bijjaawloo mooy lan ndax aaya bi dafa niru lu gàtt waaye nag dafa diis lool li ko suñu borom ne na nga jub ci yoon wa te maanaam ci yoon wa xocc tabul ko wàcc benn yoon ndax li ci garaw mooy kama umirta comme niñ la ko diglee ndax ni ko yàlla diglee mën nga koo matalee noonu loolu mooy li ci garaaw loo tax ma ne sayyabatni Huud waaye di yemal ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam de dane ko ak kan ak képp koo xam ne tuub na ànd ak yow mooy képp koo xam ne ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga bokk kon yaa ngi ci biir loolu. kon istiqaama suñu borom daf ko digle bi sifatin amma nga xam ne ñëpp ci war a jaar waaye wala tatghaw nag ba tey day ñëw ci maanaam di gën a fedd li mu waxoon mooy kon da ngay tegu ci yoon te bul ko wàcc benn yoon ndax ak tooyaan léeg-léeg mu firi maanaam ëppal ci dara wala boog mbeewte. naka noonu itam la ko doon waxee Seydina Muusa ak Haaroon bam naa qad ujibat da'watukuma fastaqima nga xam ne sart la de suñu borom wuyu na li nga xam ne moom ngeen ko doon woo li ngeen doon sàkku ci yàlla jox na leen ko am ngeen ko waaye nag li may sàkku ci yéen mooy na ngeen tegu ci yoon wa te bu leen ko wàcc benn yoon bu leen topp yoon ñi nga xam ne xamuñu. fa lidalika fad'u wastaqim kama umirta loolu ba tey digle la nga xam ne kon ci ay anam yu bëree bëri lay digle léeg dafay ñëw ci ay anam yu bëree bëri la koy indee léeg-léeg mu di ko ci façon ñaan nga xam ne saa booy julli yaa ngi ñaan ihdina siraatal mustaqima nekk ci istiqaama googu waaye léeg-léeg mu lay xemem loolu itam li ci nekk ngir nga jëm koo mbubboo waaye léeg-léeg itam mu la koy digal te bu fekkee da la koy digal itam da nga ko war a jëf far fas la ndax ndigalu yàlla dafay dëppoog bu fekkee def nga mu jox la lam la digoon mu di ab neexal waaye bu fekkee jëfoo ko itam booba ay duma da ci dal di tegu. samaratul istiqaama léegi nag istiqaama googu te mooy tegu ci ak njub wala boog niñ ko jàngalee ñoom borom xam-xam yi léegi lan moo da ay njëriñam bu fekkee nit ki mi ngi ci loolu aaya bi da ko xaw a matale inna alladina qaalu rabbuna allahu summa staqaamu tatanazzalu alayhim almalaika moo tax ñaari kuy jàngale istiqaama ci aaya boobu lay déparé suratu Fussilat lim ci wax daa gën a yaatu ñi nga xam ne wax nañ ne yàlla mooy sunu boroom mooy dañoo gëm yàlla dëgg-dëgg gëm ba noppi tegu ci yoon wa nga xam ne sunu boroom rëdd na leen ko ngir ñu jaar ci nee na ëllëg malaayika yi dañuy wàcc ci ñoom nu malaayika yi di wàcc ci ñoom di leen indil mbégte lépp loo xam ne busra la xëytu mbégte la lépp loo xam ne dafay seral xol daf koy indi. Wakiya dafay wax ne al busra fi salaasati mawaatin inda al mawti wa fi al qabri wa inda al baat benn mbégte ci ñetti barab yi lay am barab yi nga xam ne fa la nit ki di gën a jàqe ñaare ñoom foofu la leen mbégte di dikkal ndax nit ki buy faatu nga xam ne day déng maanaam fan la ci jëm ndax ginnaaw faatoom dafa xaw a doy waar lool nit ki nag bu tollee ci situation ba mën naa garaaw lool ndax du xam bu faatoo liy topp ci ginnaawam nee na mbégte daf koy dikkal ci waxtu woo xamee ne nekkoon na ci istiqaama ak nit ki bu nekkee ci bàmmeel itam nga xam ne bàmmeel fa la tartari mbugal yëpp tàmbalee nee na foofu itam fa la ko mbégte moomu di dikkalee
wa indal baas ak nit ki buñ ko dekkelee itam muy xalaat wàllu xisaab gaag jéggi siraat ak yi ci aju nga xam ne foofu itam nit ki dafay nekk ci tiitaan gu metti nee na foofu ba tey itam ci la ko mbégte ma di dikkalee kon nag muy ñetti barab yi nga xam ne moo gën a metti ñetti barab yi nga xam ne moo gën a difficile moo gën a danger nee na barab yooyu moom ki nga xam ne moo nekkoon ci istiqaama yëpp mbégte moo ko fay dikkal moo xam ni la nit ñi di jànkuwante ci ay xeeti tiitaange ak i njàqare moom loolu du ko dal yàlla na ko yàlla defal kon nag bokk na ci njëriñ yi nga xam ne ku nekk ci istiqaama loolu daf koy dikkal ba tey bokk na ñi nga xam ne junj na ko ci aay bi mooy at-tuma'nina wa sakina képp koo xam ne am na istiqaama itam fexe na ba teg tànkam ci yoon wata du ko wàcc mukk nee na kooku itam dafay am dalu xel ak dalu xol loolu ba tey itam dafay fegal nit ki njàqare la ko indi mooy allaa taxaafu wala taxsanu loolu ñafaatu la malaayka yi di wax loolu nga xam day mel ni suñu borom moo leen booleeg malaayka yi yërmande ñu ñëw ci ñoom naa leen bu leen am lenn lu ngeen ragal ci la ngeen defoon ci àddina waaye bu leen jàq itam ci la nga xam ne moom ngeen dajal ci bis penc ndax ay mbégte rek ngeen fay dajeel borom xam-xam yi mu fasiroon di ko tekkee laa taqaafoo mimma tuqdimoona alayhi min umuuril axira li nga xam ne moom ngeen dëgmal jëm ci muy mbiri àlaxira bu leen ci am lenn lu leen di jaaxal waaye bu leen jàq itam ci la nga xam ni weesu ngeen ko ci mbiri àddina bu fekkee ataullah moom dafay wax ni dafa wax ni laa taxaafu radda sawaabikum bu leen ragal ne li ngeen defaloon yàlla am ci tuyaaba loolu dañ koy delloo wala boog dañ koy nangu waaye seeni tuyaaba dañ leen koo dencal te dañ koy ful itam fa innahu maqbul wala taxsanu ala dunubikum fa inni axfiruha lakum ak itam suñu borom naa leen bu leen jàq ndax la ngeen defoon ci ay bàkkaar yëpp dama leen koy jéggal wala boog malaaka yi ñoo leen di wax loolu naa leen bu leen jàq ci la nga xam ne amuñ ngeen ko ci ay bàkkaar ci àddina yëpp suñu borom daf leen koy jéggal waaye di leen bégale itam na ko noon ba tey ci bi lati kuntum tuwaadun comme ñi nekkoon ci yoon wa teg ci seen tànk te wàccun ko ndax yoonu njub moom ku ci jaar ala kulli xaal ab yëgguwaayam mooy aljanna loo tax ñooñu lañ ko dig ñi nga xam ne ñoo nekk ci yoon wa loo tax dañ naa leen na ngeen bég ci àjjana ji nga xam ne moom lañ leen doon dig ci yoon wi nga xam ne jaaroon ngeen ci kon moom lépp tawfeex la waaye lépp jàmm la itam leneen li ci dolli ko itam mooy képp koo xam ne mi ngi ci njub googu suñu borom dafay yaatal wërsëgam ci àddina dafay mën a dund gu neex dund gu jekk te loolu lay wax ni wa an law istaqaamu ala tariqati la asqaynahum ma an gadaqa waxtu boo xamee ne sax nañ ci yoonu njub tegu ci yoon wa ni leen ko yàlla sante ni ko mu fasiroon di waxee mooy dañuy wax ne suñu borom dana leen defal dund gu neex dund goo xam ne lépp dafay xéewale ndax dañuy wax ni ma an gadaq maanaam mooy ndox mu neex waaye bu ko suñu borom waxee itam dañuy wax ne lim ci namm al maa huna bi maana al maal maanaam suñu borom dana leen defal alal te mooy loo xam ne mën naa jégal sa dundug àddina rek loolu ba tey itam ci njëriñu istiqaama la bokk. ñu koy mujjee suñ tom bu mujj mooy nit ki lan moo koy dimbali ci mu mën a jaar ci yoonu istiqaama googu da nga bàyyi xel li nga doon wax lépp nag li ñu doon wax lépp dafa aju ci wàllu tasawuf te ko ne xam leen tasawuf moom du ceegee nii nit ki mooy jékki-jékki sóobul ci boppam seet ndam ko neexee rek mu defee noonu waaye dafa am ñoo xam yoon wa ñoo xam ne ci ñoom la war a dem jox leen loxoom ngir ñu teg ko ci yoon wa di Sëriñ Tuubaa daa wax na àjjana moom du ceegee ne da ngay am benn sëriñ boo xam ne moo lay boot wala mu lay tingoom di la fa dugal waaye nit ki day jaar ci yu leer wa anna hada siraati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fa tafarraqa bikum an sabili bu ko defee bu jaaree ci yoon wa nga toppi ci ginnaawam bu duggee nga dugg te yoonu njub mooy yoonu aljanna kon bu ko defee da ciy baax itam nga ànd ak koo xam ne xam na ko bu ko defee moom moo la cay teete ak di ànd ak nit ñu baax ñi nga xam ne itam ñoo lay xirtal ci jaar ci yoon wu baax te de la ci jiitu nag mooy jàng ndax boo jàngut doo mën a xam te nee naa ci njëlbeen gi al imaamul Junayd dafa wax ni moom sax du wax tasawuf waaye ilmu naa lay wax sunu xam-xam bii di ko tënk mooy alquran ak sunna kon xam-xam la nit ki dafay ndax boo jàngee xam-xam moo lay xamal kon ponki tasawuf nga xam dañ naa li juróom-ñetti ponk la al istiqaama ci la bokk bu ko defee boobaa nag dañ lay leeral man al istiqaama mooy lan mooy tënku ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te na nga seet ka nga xam ne xam na ko itam jaar ce bu ko defee ànd kooku nag moo la ci mën a dimbali ndax ba Sëriñ Tuubaa di wax naa in lam tulaaqi muslihan faltaktafi bima bihi nassa xiyaaru salafi fa huwa shariatu nabiyi almustafa sallallahu sallam alayhi sul wafa ci la indi bayt yooyu ma doon wax léegi wala takun mufaritan aw mufrita bal istaqim fi taatin wa aqsida nga xam ne bi laataan di indi istiqaama dafa mel ni daf laa wan yoon wi ba noppi
na nga topp ki nga xam ne mooy dëgg-dëgg sëriñ moom moo la mën a teg ci yoon wax ne la bu fekkee gisoo ko nag jox la ay critères yoo xam ne moom nga war a tànn ci sëriñ bi ne la bu fekkee gisoo ku mel nii nag bu fekkee dajewoo ku mel nii na nga doyloo ci jaar ci sunna si yonent bi alayhi salaam te xam ne mooy yoon wa mooy yoon wi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi bu ko defee loolu itam nga nekk ci mooy waxtu wa nekk ngay bàyyi xel yàlla ndax ki nga xam day def muraaxaba suñu borom fépp fu mu toll mooy ki nga xam ne même bu wéetee sax du nangoo mooy yàlla lépp loo xam da ci sikki itam daf koy bàyyi benn waykat di wax na wa ida xalawta bi ribatin fi zulmatin wa nafsu daaciyatun ila al asyaani fastaxyi min nasari ilahi wa qul laha inna alladi xalaqa zalaama yaraani bu fekkee da ngaa wéet di sikk sàkk ci mbir ci ak lëndëm sa bakkan di la woo jëme ci loo xam ne ak mooy yàlla la bul xool lëndëm ga nga nekk ak guddi ga nga nekk waaye ne na nga kersawu ci suñu borom mi nga xam ne mu ngi lay gis te moo bind lëndëm ji na nga bàyyi xel ci yàlla mi nga xam ni mi ngi lay gis boo ko defee nga bàyyi xel ne yàlla mi nga xam ne moo bind lëndëm kenn mi ngi may gis boo ko defee loolu boo koy bàyyi xel dana dox sa digganteeg lu bari day yoon yoo xam ne dañ koo xàll ba mu leer naññi ñi nga xam ne ñoo nekkoon nit yàlla daa ci jaarale seeni nit yitam ci di leen tarbiya di leen tarqiya ndax ñi nga xam ne ñooy nit yàlla yi ñoom balaa dara di xew mën a istiqaama day nekk ci ñoom dañ leen ci yar ñu tego ci yoon wa nekk ci te képp ko ànd ak ñoom itam ci lañ lay teg muy yoon woo xam ne itam ba tey ni ko sëriñ bi jàngalee noonu képp koo xam ne gisatoo sëriñ boo xam ni matal na melokaan yooyu ñu mën koy tuddee dëgg-dëgg ab sëriñ yow na nga seet la nga xam ni mooy yoonu yonente bi alayhi salaam comme ko jàngal nañ ko ba mu leer xam nga xadis xam nga sunna bu ko defee nga jaar ci yoon wi itam bañ koo wàcc loolu bokk na ci la nga xam ne moo la ci dimbali te lépp loo xam ne xam nga ni bidaa la ndax ijtinaabul bidaa dafa bokk ci ponk yooyu lépp loo xam ne bidaa la nga koy wattandiku di ko daw ndax moom loo gën a jige sunna loo ko gën a dund rek yaa ngi gën a sori bidaa waaye loo gën a nekk ci bidaa itam yaa ngi gën a sori sunna kon bu ko defee nga fexe ba sori ko lépp loo xam ne dañ ni amul cosaan ci diine nga daw ko wattandiku ko lépp loo xam ne dañ ni mooy cosaanul diine loolu nga nekk ci te roy ci njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak njàngalem nit ñu baax ña ndax ñu baax ñi fi jaaroon kat ba ma ciy joxe misaal ku mel ne Sëriñ Tuubaa bind na lu baree bari bàyyi fii ci wàllu tasawuf moom boo ci jaaree boo ko jàngee bu baax a baax ba maîtriser ko da nga xam yoon wa mën caa jaar xam itam na nga xam ne noonu lañ ci jaaree woon bu ko defee loolu bokk na ci li ci mën a dimbali nit ki ndax bala ngaa doon dëgg-dëgg murit moom ci niñ koy waxee murit bala nga koo doon dëgg-dëgg faaw nga jaar ci yoon woowu Sëriñ Tuubaa doon wax naa yaa ayyuhal muridu kun muttabia sunnata xayril xalqi la tabtadia yow mi nga xam ne yaay taalibi bi soobu jëm ci yàlla ndax murit mooy kooku ki nga xam dafa jóg ci te yàlla képp ñor ko mu ne kon na nga sax ci topp sunna waaye lépp loo xam ne bidaa la na nga ko sori bu ko defee loolu yoon la woo xam nit ki ci la mën a jaar nag ba tegu ci istiqaama mën koo amal boppam yàlla nañ ci yàlla dimbali te boole ñu ko defal ñu ngi jégalu bu baax a baax ci vocal yu bari yeeg xaw a guddal gi ak xaw a gàttañ lu ngi itam dañoo néewoo xam-xam lool xaw a gàtt alliwo ba noppi itam amuñ fa saaxa waaye comme que dañ koo sàkku rek te ñu xam ne waar la woo xam ne lu ñu gàtt xam-xam itam téebul war nañ ciy jiima góorgóorlu loo tax ñu wuyu càkkutéef li rek moom sañun koo gàntu waaye ñu ngi jégalu bu baax a baax ci lépp lu ci am njuumte ñu jéggal la ko te xam ne sunu matadi la lépp lu ci mat nag donte bëriwu ci ñu ngi koy sante yàlla bu baax a baax te xam ne ci tawfeex xam la amee ñu xam ne rek nit kee matul day fàtte bur yàlla rek mooy matal tey atte laa biire ak bëgg lu baax ak yeeta moo tax na jóg di wax di laa birante yàlla na nu am saadata daareeni ci tey xima bi jaahi si nooréy yàlla na gis keroog Sëriñ Tuubaa na ba àndu nag moom tàbbi biir jinaana wa axiru daawaana an alhamdulilahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf Sëriñ Seexuna amaan nañu mbégte lool ci waxtaan wu am solo yi nga nu indil muy waxtaan woo xam ni nga ko indee bu fekkoon ni jëmb la moom waxtaan wi danga koo wër ndomba danga koo gaaw ba ku xamul woon lan mooy istiqaama ku amul woon ak xemmemteef ci ak njub sax dana ko jaral mu jéem a sóobu ci yoon wi ngir tegu ci njub nga indi ko ci wàllu linguistique xam ne lan mooy jub nga misaal ko ci ay fànn yu bare duñ nekkaat di ko détail waaye ci tënk ba nga ko indee nga ni mooy safaanu ndëngte mooy ni xotti ca yoon la yoon nga xam ni moo làmboo ci ni nga ko ubbee mboolem jikko yu baax yi ndax fa ñaamat xas la googu
nga xam ne daanaka lépp lu ñu taggee nit rek lépp lu ñu taggee ku baax rek boo duggee ci yoon yi nga xam ne mooy istixaama daanaka jikko yooyu ci nekk yépp danga ko boole nga xam ne doo ëppal ci genn wàll doo yiisal tamit doo jeng jëm boor doo jeng jëmal beneen boor ba muy loo xam ni jullit bu nekk war na ko yittewoo ndax seeg sunu yonent moo xëy bi jaaw mu laaj ko lan moo la bi jaawloo ni ko indee ci waxtaan yi mu ne Huud ak mbokkam ñoo bi jaawloo muy fastaqim kamaa umirta gi nga indi kon ndekete daytat karaama maanaam mu di wax karaama fi mu yem ab daytalam mooy nit ki tegu ci njub kon nit ki bu amee mboolem yii nuy tuddee istixaama rek na ko wér ni karaama bi gën ci karaama yi ngi tegu ci loxoom kon ndekete gaa yi baax li ñu xëntewoo di ko njëkkante ji di ko giiroo mooy tegu ci njub ji ndax boo ci tegoo rek daanaka manquétoo dara ñàkkatoo dara noo ngi lay sant bu baax a baax nag ci woyof gi xam nañ ne xan nga lool ndax guddi yi ñu tollu mu tombeek màggalu suñu Mamar Jaara ngeen nekk ci wàllum programme beeg yi ci aju coono yi yëpp waaye teewut biñ la soxlaa li muy xat-xat-xat ak coono yi nga xam ne moo topp ci màggal bi yëpp tasaare xam-xam tax na nga boole ko ci sa yitte moo tax alxaq saabita nga lay santaat ndax duñ dañ di la sant waaye dañ koy yeesal saa su nekk rek di la santaat ci woyof gi ak ubbite gi di la ñaanal sunu boroom dimbali la ci wàll yëpp nag ba lii nga nar a liggéey lislaam lii na nekk ab bunt di tàmbaliwaay donte yaa ngi ci woon bu yàgg-yàgg waaye na nekkaat ab tàmbaliwaay yal na yàlla woyofal say jéego ba mu sori lool bi jaahi rasulillah barke Seex Ahmadu Xadim wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu